asalaamaaleykum mbokk yi seetaan Tektal TV jot ngeen xibaar bi nga xam ne ko wax nañ ne jàpp nañ Ousmane Sonko depuis 4h30 ci heure Sénégal nga xam ne jàpp nañ ko li coow li nag am na ay rumeur yu am ñu ne dafa jógee julli juma am benn renseignement généraux bu koy filmé mu këf téléphone bi ne ko da nga supprimer lii loolu ami kii ñu ne nag après éléments yi nga xam ne que mooy police ak gendarmerie ñu naan BIP ak GIGN ñu bari ñëw nañ fa këram ba jàpp ko yóbbu bi ñu ko jàppee nag yóbbu gis ngeen yenn éléments yi ci boppam mi ngi tas ci réseaux sociaux yi ñii ne dañ ko yóbbu Colobane après ñu yóbbuwaat ko tribunal ñu ne mi ngi foofu ci benn kaaf xooma instant bi nag am na dëkk côté yu naan mi ngi commencé di ami problème ak yu mel noonu kon kuy génn nga bàyyi xel xale yi tamit ñu dugal leen ci kër yi yu mel noonu moytu bu baax a baax te xool ne nag Sénégal mi ngi woon ci jàmm bi mu nekkoon nag nañ ci continuer ngir yàlla xool lu indi jàmm ñu soxat ko fi parce que ñi ngi doon wax ay waxtaan ay déggoo ak nanga parce que mbir yi à chaque fois mënuñu chaque 3 mois ñu am problème war nañ mën a am jàmm définitivement li tax ñu naan pays de la teranga jàmm jooju ñu continuer ko bu baax a baax a baax Ousmane Sonko nag wax dëgg yàlla koo xam ne que yàlla defal na ko loo xam ne que foo ko laalee problème am balaa nga koy laal xalal bu baax a baax li tax ngay dugg ci mbiram tax dina am mécanicien bu dul liggéey dina am waykat buy tëgg dina ko annulé dina am jaaykat boo xam dina tëj ñibbi dina amoon ko waroon xëy te nag wax dëgg yàlla tey ñu bari woor mu doon bis boo xam ne que ñi heure bii ñi di jàng ay asbunallah wa ni'mal wakiil ni'mal mawla wa ni'man nasiir ñii di njàng ñii di def bi astaghfirullah ñii di def qul huwallahu ahad wax dëgg yàlla mérité nañ leneen lu bokkut ak ay fitna ngir yàlla fii Sénégal kon nan xool nu ko réglé mu gaaw ci Tektal TV seetaan bi doon leen jox xibaar bi kon fu ci toll rek ñi nekk ci diaspora bi yëpp di ngeen ko xam bu baax a baax mais nañ ñaanal Ousmane Sonko mu génn ci jàmm Sénégal nekk ci jàmm ñu xool nu mu koy waxtaanee ba problème yi jeex ndax fitna baaxul ci réew day daanal économie réew te mënuñu chaque 3 mois ñu nekk ci fitna jàmm ju sax dàkk lan soxla ku mën di doon fii ci Sénégal instant bi nga faral Macky Sall nga faral Ousmane Sonko nu mu fexe jàmm am bu dee mën na am parce que bari na ñoo xam ne que xeex yi passé ci lañ jaare doon ay chômeur ba léegi mënatul liggéey am na ñoo xam ne ci lañ ñàkk seen cër yoo xam ne que mënatul yoon am na ñooñu ci lañ dëkk loolu nag mënuñ cee dëkk ngir yàlla nan ñu may jàmm kuy wax nga wax jàmm kuy def jàmm ndax Sénégal am jàmm jërëjëf